connaît leen tey aimer di partager di participer di envoyer ay cœur. ku ci gis ci bu may xool TikTok yenn saa yi danaa fallaxe nit man ba sama téléphone bi nar a wadd. waaw réew mi léegi day changé parce que affaire géwél yi ay ñëw ci géwél réew mi léegi day changé li fi amoon amatu fi jubal jubbanti. doo wuti miskit ak suukar nga reeri. Sonko xamula Jomaay xamula nga perte sa temps bi yépp ci ñoom. taloo sa njaboot Sonko Jomaay projet bi ban projet bi waaw livre la solution xam nga ñun projet bi dañ cee sonn affaire bi il faut réew mi léegi foo fekk ku koy wax dencul fukki dërëm. salaamaaleykum yaa oustaz Modou Fall nga ni patriote yu bëri naan Sonko Jomaay xamu leen yaa oustaz da ngay jaawale militant sympathisant ak markatu tat ñi ngay gis ci dëkk bi patriote yi ñii ay militant Pastef lañu ay carte membre lañu yor ñii ay sympathisant la benn projet moo ñu boole. markatu taat nag mooy yittewoo kam yu maral di ko xam comme ni ngeen doon def ak Macky jaajëf yow oustaz del sëgg ci téere yi. yaa yëpp sama waa ji Modou Fall kay waxi dof dëgg la wax foofu ñun yonent bi ñu yónni woon ci ñun bu ñëwoon fii du ne kii mooy oustaz Modou Fall kii mooy diw sunu mag ñu baax ñi fi jaar ñëpp boo leen indi woon fii du àdduna bi kenn ku ci nekk ku leen bëgg rek dañ naan kii mooy diw mënul nekk te teewul lañ leen a bëgg est-ce que su fekkoon ne ñoom xamuñu ñu rek kon dañ leen a war a laisser dañ leen a war a bàyyi waratuñ leen a faale loolu waxi dof la bis bu nekk yaa ngi tagg ab sëriñ di wax ci lu baax ci moom te sëriñ booba yow xamu la bu ñëwaatoon tey jii du xam ne kii mooy Modou Fall te jëf Sonko nag fiiraange ngeen am ci moom yéen ñëpp seen intérêt dafa menacé wu Modou Fall boo bokkati jiwul ci Aziz Ndiaye wala ca Aïda Diallo wala ci ñu mel noonu doo dund yow ñàkk nii liggéey lekk sa ñàkk doo ko def de ñaareel bi mooy koo fekk mu naan man ànduma ak Sonko ak Diomaye tey bu doon voté tey duma leen voté looy ànd ak ñoom parce que yow la nga bëgg mënoo ko am ci ñoom yow li ngay politique li nga bëgg mooy di jege ñu la jël ci li askan bi di moom di la jox yow rek nga koy dunde ak sa njaboot loolu Macky moo ko doon def mais ñii duñ ko def même boo leen jege woon intérêt boobu ngay séntu ci ñoom doo ko am moo tax c'est normal buñ doon voté tey doo leen voté. partagé leen na ci ñëpp jot lien yi nay jàll na kër yi bari du dëgg loolay tax su ma toogatee ne rabbi shrah li sadri xool rek muy 28 vies waaye fi ne ba la am 1000 ni may sonni